Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax yéen ñi topp suñu site bi di Jangat TV tey nag ñoo ngi fii ci Darou Salam Typ di dëkku Cheikh Mahamadal Basir tey nag ñu ñëw fii jëm fi nga xam ne mooy élevage ngeen gis àll bi ñu nekk muy àll bi nga xam ne mooy nekk ci diggante Typ ak élevage nag lan moo fa xew Serigne Abdou Hakim Mbacké moom Serigne Bassirou Mbacké Typ moo fa woote li nga xam ne mooy santaaneem ngóob donga yi nga xam ne bay nañ fa biñ bayee ba nga xam ne yàlla dogal na mbay mi àgg na ci góob xëy na mu woote fa nag ab santaane pour mbokki taalibe yëpp rek ñu ñëw jàpp ca liggéey ba. waaw ba tey ñu gis rek Serigne Abdou Hakim Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Thierno Mbacké moo nekk noonu ñëw teew ci li nga xam ne mooy liggéey bi waaye feggoo ci ak ki nga xam ne mooy rakkam ji nga xam ne tey jii moo woote liggéey bi di Serigne Abdou Hakim Mbacké kon kilifa yaa ngi noonu Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Thierno ñëw teewee ci li nga xam ne mooy liggéey bi nga xamante si ni Serigne Abdou Hakim tey ñëw na woote ko. comme ni ko waajuram daan defee mu mel ne lépp lu waajuram doon defee rek yokku na ko bu baax a baax taalibe tamit wuy si nañ ko ni ñu daan wuy see waajuram wax kon ñu ngi santaat bu baax a baax di santaat mbokk taalibe yëpp ndax tey ji ni ñu daan wuy see waajuram rek wuy si nañ ko kon xam naa ne buñ ko sañee ñaan rek ñu jege Serigne Khadim jox ko kaddu rek mu sànni ñu ay kaddu ci gàtt rek ci site bi nga xam ne mooy Jangat TV ñëw taxawee si liggéey bi nga xamante si nii Serigne Bassirou Mbacké moo ko daan taxawee daan ko taxawee bu am solo ba tey suñu borom dogal mu jógee fi taawam bi nga xam ne wax di yàlla mën na sakub taaw tey nekk fi di taxawee liggéey boobu noonu lépp la waajo nekkoon mu fas yéene nekk kon ñu koy ñaan suñu borom mu àggale ay mébéti waajuram ba naal ay naali boppam yoo xamante ne lépp dana ko àggale ànd ko ak i rakkam kon sëñ Khadim dañu lay nuyu di la siyaar bu baax a baax nga wax ñu rek sa yëg-yëg ci liggéey bi nga xam ne sa rakk ju baax ji ma ngi koy def te waajur bi daan ko taxawee ban yëg-yëg nga ci am. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi nuyoo di siyaar bu baax a baax di siyaar waa Jangat TV bu baax nag surtout muy site boo xam ne mbokkum taalibe mi ko yor day mbokkum taalibe moo xam ne day mbokk ci sëriñ bi sëriñ Bassirou yëpp rek. ba noppi doonoon koo xam ne ci biir daara ji la nekkoon doon tër bi bu wàcc bu yore lu mel ni dana xam ni mu ci war a doxee dëgg-dëgg loolu ñu ngi ciy sant di ci gërëm bu baax di sant yàlla bu baax nag di bég lool ci teewe gi ñu suñu borom teeweloo at mi nga xam ne agsi nañ fii ji nañ dugub ji donga yi bàyyi nañ ko ñor na ba tëleen ñoom donga yi nag ñi woo waa dëkk bépp diggante waa Typ waa Nasru waa Bussan waa Tiwil séeréeru Seew Ture gi ba ci mboolem dongay tërbiye yi fi wër nekk ci biir wër koñ dongay Sëriñ Muntaxa yi ñëpp daal ba ci man mii donga yi ma àndal muy dongay Sëriñ Muntaxa yi ak sama gone bopp ak moom mii waa daaraam ak waa daara yi Sëriñ Bass mu Sëriñ Abdou Hakim ak waa daara yi Sëriñ Masamba mu Sëriñ Moussa Bassirou ñëpp rek ñëw jàpp ci liggéey bi nag ñaari xaaj la benn bi dañ leen woo ngir ñi dimbale ñun ñi dimbale seen moroomi dongo yi ngir tool yi sotti waaye bi ci des itam sëñ bi da leen woo ngir dimbale leen ñoom ñu mu woo ngir liggéey suñ Tuubaa la bu mu doon liggéey ba agsi fii ngir bokk ak ñoom ñu sottalandoo kon ñaari ndimbal la ñoom dañoo ñëw ngir dimbale seen bokki donga waaye sëñ bi woo leen te ngir dimbal leen liggéey suñ Tuubaa bi ñu doon liggéey ba agsi fii ñu bokk ko sottal sëñ Bassum sëñ Moussa Bassirou mi nga xam ne moom la ñuy wax sëñ Bassirou Mbacké Thani ndax sëñ Bass Porokhane tax ak ka ñuy wax sëñ Bass Salis ndax ñoom ñett ñëpp kenn lañ ci mënta wax ne sëñ Bass Ami ndax sëñ Bass Porokhane soxna Ami Mbacké mu sëñ mënu soit day waajuram sëñ Bassirou Thani muy sëñ Bass Typ ñu ko doon wax sëñ Bass Typ soxna Ami Diop di waajuram sëñ Bass Salis itam soxna Ami Mbacké Bawal di doom sëñ Abdoulaye borom day di waajuram xam nga kon mënuñ cee wax kenn sëñ Bass Ami moo tax ñu naan sëñ Bass Porokhane sëñ Bass Typ waaye ki des ñu naan ko sëñ Bass Salis sëñ Bass Typ nag doonoon borom taxawaay lool nag sëñ Muntaxa dénkoon ko sëñ Moussa Bassirou sax moo ko njëkk dénk kàddu biir Typ mu doon jiitul mboolem donga yi fi nekk ak magi taalibe yi fi nekk tey mu nekk ci seen biir dox seen diggante ak sëñ bi
yàlla def nag ginnaaw bi suñu Moustapha Bassirou jógee itam suñu Muntaxa dénk ko liggéey boobu mu koy rafetal lool mu àndoon ak ñun ñii ci liggéeyu daara ji rafetal ko lool yoral suñu Muntaxa lépp ba yor sax wàllu administration bi mu féete ci sëñ bi féete ci état lu mel ne commune beeg yu ñu demee ba mu doonee commune rurale ak ba muy doon commune lépp mi ngi ci waaye suñu borom dogal nag mu jógee fi waaye ba mu fi jógee itam yàlla def na béréb bi bu sëñ bi féetli woon mu fiy liggéey te daan ko woote bu yaatu itam mu bàyyi fi doomam ji di sëriñ Abdul Hakim Mbacke ñu naan ko Cheikh Abdou ndax moom sëñ Moustapha Bassirou da ko séddee woon sëriñ Abdul Hakim moo tax mu tuddee ko taawam bi sëñ Abdul Hakim itam nag dox ci jéego yooyee fa tabarakallah yoonu suñ Tuubaa moom kanam rek la jëm du jëm ginnaaw mukk ndax suñ bas moom bu demee ba bàyyi ñu fi jugee fi itam bàyyi na fi ay suñ bas yu bari muy sëñ Abdul Hakim mi ak mboolem ay rakam yi fi nekk fa tabarakallah ka ñuy wax sëñ Cheikh ma ngi ca tool yi ca Saloum ñu naan ko tiib daara ja donte moom mii dana fa yëngu sëñ Cheikh moo féete moom mu féete fii biir tiib comme ni fi bàyyam nekk woon ci mbokki taalibe yi kon nag nekkin wu rafet itam la fi nekk ci mbokki taalibe ci magi taalibe ngi ci tool yi seenu njaboot itam ñu ngi ci tool yi mboolem donga tër bi yi fi wër fii ci biir dëkk bi ñu ngi ci tool yi loolu te ak jëflanteem gu rafet ak gu rafetalam mbokk may yàlla na ko suñu borom dimbale bu ma àggale yéen ay waajuram wooyee àggale yéen yi mboolem mag ñi ci barke Seexul Xadim te dañ daan wax ne jamono sax yaatu na ba yëngu yi war naa amee fu ne waaye bay moom mooy cosaanu yoon wi dongay tërbiye yi fi njëkkoon àndoon ak Serigne Touba ci mbay mi lañ nekkoon léegi nag mooy cosaan yi moo tax Serigne bu mën doon lépp loo nekk rek da nga ci boole mbay mi loolu nga dégg Serigne Moussa Ka daan ko tënk Serigne jàjju ba mooy tënkam ba jàng ak juleeg bay joxe ngir yónneen ba kon jàng julli bay kon ñoom sëñ Cheikh moom ci Saloum moom lañ féetale wàllu njàng ma ak wàllu tool yooyee di fa làq gone yi nga xam ne fii daanaka dañ fa bàyyi ñoo xam ne rek mënuñ fee ñàkk liggéeyee te ñi muy taxawoo tool bii itam nga xam ne moo ko doon taxawul boppam noonu la ko waa dëkk bi di taxawulee toolu àllarba ba nga xam ne ñoo ngi ko doon taxawul baayam moom tey taxawaay bu am solo la moom daal kon yàlla nañu ko suñu borom yàgg fekkeloo ñu yàgg ko teewe te ren ju ñëw rek ñi ànd ci liggéey Sëñ Tuubaa ba nga xam ne li Sëñ Tuubaa wax rek sama tey gàccal na sama ëllëg sama tey ju ne gàccal na sama démb sama ëllëg ju ne maanaam sama suba ju ne day gàccal sama tey yàlla ñu suñu borom dugal ci biir loolee ba nga xam ne suñu borom fekk yoon ko lu yàgg-yàgg ba at mu gën a ñëw rek di gën a mel ne lu të ba dong yi di ci sàkku ndimbal waaye at mu gën a ñëw liggéey Sëñ Tuubaa di gën a law ba sëñ bii suñu borom def mu koy woote mbokki taalibe bi yëpp bokk ci barkeelu bokk ci def li ñuy wax finition te defar li nga def ba nga xam ne àgg na ci mujj ga nga bokk ñëpp maasalandoo suñu borom ña nga xam ne ñoo ñëw àggale ko itam suñu borom di leen fay mboolem la mu fayoon ña nga xam ne dañ koo tàmbali ca loola ngir yàlla rek sëñ ba mu leen woo Sëñ Tuubaa rek tax mu sëñ leen woo waaye ñoom tey wuy si nañ ngir jëm Sëñ Tuubaa la ca dolli ko nag mooy jëflante gu rafet waaw jëflante gu rafet rek waaw waaye nag xam na ne Sëñ Tuubaa rek tax mu sëñ leen woo waaye ba mu leen wooyee tey wuy si nañ ngir pas-pas fa tabarakallah jërëjëf. dañuy jox Sëñ Abdou Hakim rek bu ko defee mu sànni ay kàddu ci yëg-yëg bi nga xam ne moom tamit am na ko ci ginnaaw bi mu noppee gis waajuram wa waaye gis ay waajuram ci wetam ku mel ne Serigne Fallou ku mel ne Serigne Massamba waaye gis tamit ay magi boppam yoo xamante si tamit ñu ngi sës rek ci moom tàggoo wuñu moom ci lenn mu wax ñu rek ban yëg-yëg la am ci loolu moom tamit Mbacke. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñu ngi nuyu sëñ Moustapha di mbokk yi nga xam ne ñooy teewlu Ndiangat TV comme ni ko suñu Xaadim yore mbokkum daa yor ko di mbokkum deret di mbokkum sëñ Bassirou ñu bokk ne ci daara ji ba tey mu taxawal loo xam ne dañuy ñaan mu law ba jëm kanam amee jeexit ci àdduna bépp ak ci yoonu murid ñu ngi rafetlu bu baax taxawaay bii mu am te mel ne lu ko tàmbalee ci daara yi ci tool yi liggéey bi suñ bi woote di ci woo mbokki taalibe ak mbokki murid yëpp waaye ne ñu di wuyu si mu di ko fasal di ko wane ci réew mi fi fu mbokkum taalibe ne xam ne am na ab liggéey bu sëriñ bi di woote te muy liggéey Sëñ Tuubaa donc mbooloo jóge fu ne di ko wuyu si ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ci at mu ne
loolu am na ci solo bu baax ñu ngi ko sant bu baax di sant ñi nga xam ne ñoo yor chaîne bii di Jàngat TV ñu ngi sant bu baax nag ci mbooloo mi wuyu si ndax dañ leen a woo ngir jëmmi sëñ bi ñu wuyu si nag wuyu sëñ Tuubaa ngir jëmmi sëñ bi rek ñu leen ci sant di leen bàyyi ak sëñ bi yàlla suñu fayal leen seen bopp leen ba xam defal leen ci ngërëm ak i tawfeex di sant bu baax ndax tool yi kat suñu waajur sëriñ Bassirou Mbacké tiib moom sëriñ Moussa Bassirou moo ko daa woote mu daa yaatu lool ñëpp daa ci xaj mbooloo mi daa ko ànd ak moom ak i rakkam ak i doomam gannaaw bi mu fi jógee mu ne ci suñuy loxo ñu di ci nab-nabi def donga di ci góorgóorlu ànd ko mbokki donga yi ak mbokki taalibe yi ci tund wi muy Tiib ak Bustaan Tiwel yi Nasuru Nduureen Elewas Seew Bustaan Séeréer fu ne mbooloo dana fa bawoo ñëw ngir wuyu si liggéeyu sëñ bi wuyu si liggéeyu sëñ bi ngir it nag kóllëre gu ñu seqoon nag sëriñ Bassirou di ko sàmm ba tey kóllëre googu nag dugguñ ko benn yoon ñu koy woote ci liggéey yëpp liggéey bu ñu wootee ñoom ñëpp maas yi ñëwandoo ci ñu ngi leen ci sant di leen ci ñaanal ngërëm suñu bàyyi yi fi ne ñu ànd ak ñoom liggéey bi te démb bu ñu maasee woon daje ci liggéey bi Sëriñ Muntaxa ci ay toolam tey jii ñu feeñal seen yéene ci liggéey boo xam ne seenub liggéey la seen doom di leen ko taxawal sëñ Xaadim moom sëñ Cerno moom Sëriñ Muntaxa di sunu xalifa féetee ñun lépp loo xam ne ñu di ca yëngu rek lépp lu yëngu rek te muy liggéey Sëriñ Tuubaa muy lu mën a doon suñu liggéey bopp lu mën a doon dana ca daal defee loo xam ne defe naa ne bu suñu waajur nekkoon amaana noonu la ca doxee rek ñu di ci sant di ko ci ñaanal suñu borom fay ko borom gën koo dëgëral lépp loo xam ne yéene na ko ci li ko sëñ bi ci liggéeyloo ci dëkk bi ak li mu yéene ci nit ñi ak mbokk taalibe yi yàlla suñu borom defal ko lu kawe njortam di sant nag mbokki donga yi nga xam ne ñoom laa bokk féere ci daara ji ñu ànd liggéey bi muy tool yi nga xam ne mën naa ne seeni tool la ñoom nii mu toll nii ba mbooloo xaj ci ñi ko bay mën nañoo bokk fanaan cim néeg te di ay tuut tànk seef ak liggéeyu sëñ bi ndimbalu sëñ bi it tax na li ñu simb mu yaatu lool ñu man ko nii ñu ko mënee di sant te di leen soññi xam ne liggéey Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa moo koy fayal boppam ngërëm lañ ci sàkku loolee yàlla suñu borom defal leen taxaw leen dëgëral leen képp koo xam ne ñëw na fi te am fi yéene te mu bëggoon a ñëw ku mën a doon yàlla suñu borom fay ko defal ko ci ngërëm ci barki borom Tuubaa ñu ngi sant bu baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullah. aouzu billahi min aseytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman barkab Cheikh Mouhamadul Bachir mbokk yi fi teew ñoo ngi nuyu ñëpp ci turu sëriñ bi di leen siyaara di leen jot li kàddu yoo xamante ne bii dañuy ubbi rek jox sang bi jot li kàddu yi cant yi ak ngërëm yi waaye dañuy soññ rek ci suñu bopp ci dal ko ci liggéey bi nga xam ne dañ ko ànd ak Cheikh Abdoul Hakim Mbacké mii mu ànd ko ak sang su baax si yëpp ci liggéey bi nga xamante ne bii ñoo ngi ko ànde woon ak waajuram wa Cheikh Mouhamadul Bachir moom it ñu muy koo xamante ne bii sunu borom da ko teeloon na yee ci taalube sëñ Moustapha Bassirou andi ko fii ci dëkk bi muy jàngal taalube yi ab liggéey wan leen nan la ñuy jariñoo ci Serigne Touba sunu borom dimbale ñu nag ba ñun ñi ñu bokk ci ñi nga xam ne wuy si nañu wootab Serigne bi
ndax ko xam sëñ Bassirou Mbacke xam ne ci liggéey ak jaamu yàlla rek la ko sëñ Moustapha Bassirou toqi woon mbooloo mi it askanu bi nga xamante ne bi ñoo muy tund wi nekk ci tiib yëpp wuy si ko kon noonu koy ñaanal yàlla sunu borom dolli ko ay leer fa mu tëdd ndax liggéey bi nga xamante ni moom la fi bàyyi woon te jële woon ko ci waajuram yi muy Cheikh Mahamadul Moustapha ibnu Cheikh Mahamadul Bachir mu jële ko ci sëñ Bassirou mu jële ko ci sëriñ Touba liggéey boobu da koo sof ba ni muy egsee tey ci loxoy Cheikh Abdoul Hakim Mbacke mii kon loolu ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax taalibe yëpp nag ñi ngi sant di ko ñaanal ci liggéey gi mu ñu jàngal nan la ñuy liggéey di jariñu ci sëriñ Touba ndax sëñ Moustapha Bassirou moom ku ne xam ne ak njàmbaar da ko bëggoon ci nit koo xamante ne bii ab taalibe la rawatina mu fas yéene tënku ci ndigal bàyyi ay tere kon sang bi nga wootee mbooloo bépp wuy si nañ la waaye wuy si la ci anam woo xamante ne bi dafa ànd ak yéene ndax di ko feddalee kóllëre gi ñu ànd woon ak sunu sa waajur wa muy Cheikh Mouhamadul Bachir kon noo ngi siyaare sang bi sëñ Xaadim noo ngi lay siyaare moom moom Cheikh Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu ci kàddoom la ñuy waxee ndax moo fi jataayu murit ku fi nekk rek mag yaa fi yow la ñuy xoole sëñ Tuubaa kon sang bi noo ngi lay ñaanal sunu borom guddal saw fan te may la ak wér ndax lii la fi sëriñ bi bàyyee mu Cheikh Mouhamadul Muntaxa bëgg lépp loo xamante ne bi mi ngi koy woote ci yoonu murit ñu di ko jaare ci fi nga xamante ne bi moom mooy bunt bi muy yow mi nga xamante ne bi yaa fi nekkoon noo ngi lay ñaan suñu borom yàggal sa guddal saw fan te may la wér ba nga ànd ak sa rakk yi ak sa doom yi ak sa taalibe yi ci liggéeyal sëriñ Tuubaa ndax xam nañ ne sëriñ Tuubaa lii rek la leen fi bàyyee kon noo ngi jëlul ñuy guddal kàddu yi waaye dañuy wax rek nañ ko waxoon ci màggal gi sëriñ Moustapha Bassirou day dafa def liggéey bi nga xam ne moom la ko sëriñ Tuubaa santoon ndax sëñ Bassirou Mbacke dafa doon koo xam ne ni ko sëñ Tuubaa waxee woon rek ni ñu koy waxee aw dëkkan ay jullit rawatina ay bokk bu leen sunu borom boole ñoom da nga leen yar ci ak taalube kon jàpp nañ ne sëriñ Moustapha Bassirou yaroon nañu ci taalube waaye yar na leen ci yéen ñi ba nga xam ne bi ngeen jógee da ngeen a tënku rek jaar ci yoon wa woo ci mboolem murid yi woole ci mboolem taalube yi ba liggéey bi mën a am tey kon sant nañ bu baax ndeg liggéey bi ni ko sëñ Balla waxee léegi ci biir tool yi xam na ne ku ne lii xale yi ko liggéey amuñu sax ñaar fukki at loolu da lay yéem waaye liggéey gi nga xam ne moom la leen sëñ Bassirou Mbacke santoon toqe leen ci ñu ay jàmbaar di ay gor di ay julit doom yi murid saadix liggéey boobu mel na ne la leen ko sëriñ bi sant woon ci loolu lañ nekk ba tax na kon liggéey bi ñu nekk fi ci suba ba léegi liggéey bi mën nañ ne jeexul waaye ab murid du wàcc waaye day noppalu waaye liggéey bi sant nañ ci bu baax am ci yéene nag ak Pastef ndax murid moom fu ko sëriñ bi woowee rek liy mbégam mooy li sëriñ bi bëgg mu am ko kon sëriñ bi sant nañ bu baax di sant yàlla bu ci woote gi nga xam ne woote nga ko ñu wuy si ko ñoo ngi ñaanal ñu fi teew ñëpp kon li ci des mooy ñu jox sëriñ bi kaddu gi mu sant mbooloo mi yewi mbooloo mi joxaa leen ndigal ñu yewi ko ba beneen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi nee na mu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare bu baax sëñ bi nee na wax ji sax du jar guddal lool ndax li fi alsaan wax lépp am nafar la akub soññee waaye nee na ñun ñëpp ñoo ko maase xamandoo ndax nee na li ko waral mooy Serigne Cheikh Abdou mii bi nga xamee ne woote na nee na nekkuñ fa di waar kenn ñëpp dañoo xam ne moom Sëñ Tuubaa moo tax mu sañ leen a woo yéen itam ngeen wuy si ngir sëriñ bi rek nee na ci biir loolu nag liñ fi bokk toog lépp di sant yàlla di sant sëriñ Touba waaye nag di sant bokki taalibe yëpp nee liñ ànd lépp loolu rek la fi nekkee nee na wax na ñi nga xam ne teew nañ te nekkoon ci biir waar wi ak ñi nga xam ne itam mën naa am nekkuñu woon ci biir waar wi ñu mel ni jigéen ñi ca waañ wa ak ñi nga xam ne jéem nañ dara ca la leen bàyyi ca waañ wa nee na loolu lépp leeral na ko nee na leeral na ko ci seen biir ñoo xam ne laata muy woote lañ ko woo moom di yëglu ba xam woote bi mu daan woote kañ la te booba nee na sax jàppagul bés waaye nee na kon nag gis na ñëpp
ne li ci am solo rek daa ànd ak yéen rek di liggéeyal Serigne Touba nee na kon sant na leen bu baax nee na yàlla nañ ci daje ngërëmul Serigne Touba nee na yàlla na ko yàlla yàgg a fekkeloo moom mu yàgg ko woote ñun ñu yàgg te wuy si nee na te wuy si bi itam ànd ak kenn ku ne la nga xam ne yaa ngi koy bëgg di ko séentu ci sa kanam suñ borom di la ci wuyu di la ci gàttandu yokkal nu xéewal yëpp ndax nee na li mel ni woote bii ni ñaari xaaj la benn bi mooy da leen a woo ngir ngeen dimbale mbokki donga yi ci tool bi waaye nee na beneen bi ci des itam ndimbal feeñ na ci liggéeyal yàlla yaatu na lool waaye nee na ay donga laxasaay yoo xam ne liggéey nañ liggéey ba mu agsi fii liggéey gi mu ci liggéeyal sëñ Touba yéene woon na buy mat ñëpp bokk ko ba tax ba mel ni ñoo ko tàmbalandoo ba fam war a yem te nee na loole itam am na ci nee na kon loolu rekk la woon nee na sant na bu baax nee na ndax ay kilifa fi nekk yoo xam ne ay waajuram lañ àndaloon ba noppi itam nag ay waajuram itam nekk fi ñoom ñu jot ci waajuram yooyee waaye nee na gisul dara lu manqué seen digganteeg moom nee na ba noppi di ay mag yoo xam ne maamam lañ njëkkoon a àndal ba ci waajuram nee na kon moom gis gim leen ci gis ci biir lii ak laxasaay rek la koy yokk nee na dolliku ci itam njobootu ñooñee koo fi gis rek ak njaboot la gu bàyyi ko ci ay kilifa ba ci itam daara tarbiya yi nga xam ne ñoo wër fii nga xam ne bu leen ko waxutoon itam seeni mbokki dongaal leen koy wax waaye nee na daal liggéey bi daal sant na ci gërëm na ci am na ci itam lu kawe njortam nee na kon nag jaageen jëf nee na yàlla na yàlla yokk kàttan gi yokk xéewal gi bu baax ci barkeb Seexuna Ahmadul Xadim miñ doon liggéeyal nee na lu mel ni woote bi itam day lu mënta ñàkk ndax sëriñ Moodu Moustapha am na lu mu daan wax ci tooli àllarba yi dafa wax ne ñun murid yëpp kenn ku ne yéene nga yéene ju rëy joo xam ne lu matal yéene ja yombut nee na ca booba sax mbay baaxoon na lool te mbay doo nga fi nekkoon nee na sëñ Moodu Moustapha mi taawu sëñ bu mag bi di soññee ci tooli àllarba yi ba wax ne kenn ku ci ne ci ñun tool ba mu bay bëgg cee warlu ab dundam bëgg cee yor ak njabootam bëgg cee xéewale mbokki jaamam ñi ba noppi nag bëgg cee génne addi jum yóbbu nee na loolu xat na lool jafe na lool itam te booba mbay am na solo lool te moom rek a fi nekkoon mu ne nag gannaaw yéene yu yëpp ak fi xam nañ ne ñoom lañ koy defal mu jëm ci ñoom xam nañ ne jafe na moo tax ñu daan soññe nag ci tool àllarba bi comme buñ ko bokkee liggéey ñoom ñëpp ko bokk liggéey te kenn ku ne la nga ci yéene woon jël sa alalu bopp indi mbaa sotti sa ñaqu bopp ngir sëriñ bi nee na dana ca am nee na loolu moo taxoon toole àllarba yi jógoon nee na looloo taxoon mu ci daan soññee waaye nee na lu mel ni woote bi itam
nee na ci biir loola rek la dugg nee na kenn ku ne amoon na yéene liggéey sëriñ bi ci dooleem ci ñaqam ci poosam waaye nee na lii nag day matale loolee lépp kon nag nee na jërë ngeen jëf sant nañ bu baax nee na ñun ñii tayit nee na ñoom it sant nañ ci boole gi leen ci suñu borom boole ci liggéey bi ñu ñëw ànd ko ñun fekkee bés bi teewe ko def ci seen waxtu def ci lépp nee na loolee sante nañ ko seen borom di ko sante itam sëriñ bu mag bi nee na kon baax na jërë ngeen jëf nee na yàlla nañ ko yàgg fekk te yàgg koo teewee barke borom Tuubaa amiin